saa yu fer yëngoo ci sa ndigg góor gu la lewul dégg ko yow mi ko takk am nga bàkkaar. kon bëri na fi ñuy bàkkaar alors. mais Pape dañ ko war a xam. yàlla nee na bu leen takk fer di dox wala luy yëngu nga ñëw di taaj añ mu naan kek kek. parce que am na ci fer ngay joxe ataaya mu naan kek kek. am na yoo xam ni comme keseng keseng. gan yi ci kër gi sax di ko dégg yaa ngi am bàkkaar. mais gan yi amuñu bàkkaar ñoom dañuy barkeelu rek ah nopp amul kubéer kat ku takk say keseng keseng nga dégg. mais doo ci am benn bàkkaar. gan yi ñoo ko naan soxna si baal ñu tekki ko ba ñibbi. mais loolu nit gan da koy kersawu jabaru jàmbur nga bëgg a wane ci jotaay ni dégg nga ay feram loolu kat di nga ko kersawu man de bu doon mën a du ma wax. kon ñiy takk ay fer. ñoom ñoo war a bañ a takk fer yi def nanu xam ne takk fer muy def bruit. góor gu la lewul di ko dégg. yow da ngaa yor ay fer ba mën a takk doo bàyyi ba sa jëkkër wàcc. waaw la nga takk yu silencieux rek yu dijj yi moom. booy keng-keng yi doo bàyyi ba mu wàcc. nga takkal ko moom mu dégg ko. mais ñi ci seen yoon nekkul ci charia waruñu koo dégg. donc moom moo ko war a tere jabaram. moo ko war a tere. ok na ko tere bépp jigéen buy takk ay fer muy yëngu. di def bruit. ngay jaay grande dame ak diriyànke jàppal ni boo nee keng. am nga bàkkaar di jéego te que lii léegi dañuy jéego. wala yadribna bi arjulihinna. yow kay sa waay lii mënoon nga koo bañ a indi ci télé bi tere ko sa jabar. mais Pape yenn saa yi tamit mën nga ko tere jigéen. mu continué ca. xamul ni dafa xaraam. mais nag à part tey na xam ni takk ay fer. muy yëngatu góor di ko dégg ci góor gu la lewul. sharia daf ko tere. alquran ci alquran la ko yàlla wax. bu leen takk ay fer. wala ngeen di takk luy def bruit. muy yëngatu. te am na ñoo xam ne dañ koo bëgg. dañuy bëgg a wane wu ni ñoom dañoo takk ay fer. ñi ngi koy. man Malfa moom bu ma nekkoon ministre de l'intérieur dama koy interdire. ay li ma mël fa di def oustaz man mënumaa gis ko mël fa ngeen baal ma sama avis la barki yàlla bu ma Antoine tegoon ci wetam naa ko ne génneel décret xam nga fi mu ne Pape Djibril Fall moom la ñëpp yaakaar pour ñu xool fu muy féete pour ñooñu am majorité ca assemblée gis nga ni ma ko jegee en tant que serviteur naa ko bindal kayit goo xamante ni naa ko ne Pape Djibril 3000 géel lii ngeen proposé ko am ak fële assemblée nañu interdire le port du mëlf. mais Pape ku yaru dem na assemblée. ku baax dem na assemblée. waaw ku am teggin dem na assemblée. Pape Djibril Fall. wallaahi. kooku Pape boo jaxasoog moom doo ko xam. fokk nga jaxasoog moom pour xam ko. man nga defee ni man dinaa romb ay nit noonu rek nii rek. ñuy liggéey rek ma faral la. Pape ku baax dem na assemblée. non man du ma far noonu. la Seydina Ali waxoon. du ma far noonu. nee na yonent bi boo ko soree mën nga koo réeree. fi mu ne nii mooy bañ de. nee na waaye cëy boo jaxasoog moom. barki Dembo Ndiaye ñëpp ma doon kookal. alaaji bi résultat yi génn. Pape Djibril Fall li mu am mérite na ko de. mais tey ñëpp ak mooy wanaam waa saa waxtaanal ak Pape Djibril. mbaaxam may na ko lu ne. yiwam may na ko lu ne. macha allah respect ci nit may na ko lu ne. macha allah. Pape Djibril bu la séenee fee mooy ñëw kar la ñëw nuyu si la. taalibe la akolaat la ni la doom bàyyi na mun naa la ñaanal la. serviteur la Pape kenn gënu ko. mais Oustaz. ndam li yàlla na ko jig bul génn foofu yaa ngi woon fu intéressant donc kii yónnee question bi mënoon na ko bañ a indi ci télé bi te xam ni loolu jabaram def daganul na ko soxna si bàyyi. voilà waaw na xamal soxnaam si ni ko. takk ay fer muy yëngatu góor di ko dégg bàkkaar la. mu ngoog waaw ndaw si na xam ni saa yu yëngoo. ñu ngi koy bindal ay bàkkaar te loolu daray àddina jaru ko. macha allah donc beneen question très rapidement traumatisé na ma léegi rek 2 heures doo ko jot.